mbiri Cheikh Omar Diagne de daa mel ni aw naqar la woon ci njëlbeen gi mujj yàgg mu soppeeku bànneex ndax man wax dëgg yàlla dégg naa ci ay commentaires yoo xam ne commentaires yu pertinent la yu am solo la yu pertinent waaw parce que am na ñoo xam ne ni déggee loolu yi rafet na ci déggin ndax allazina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsana ya am na ñoo xam ne buñ déggee wax la gën a rafet lañ cey jël waaw dañuy dégg ñuy faral di ñaan ne yàlla nag nu boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax jël la ci gën a rafet jëfe léegi nag am na ñoo xam ne ni mu jëlee mbindum mag ñi war nañ koo amélioré maanaam war nañ koo gën a yëkkati ca kaw gën koo kaweel ñoom noonu lañ ko jëlee te loolu manis na koo dégg beesal loolu mi ngi mel ni kon bi sëriñ bi ñëwee ne maanaam day yeesal sunna si waaw lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu yeesal diini yeesal sunna si léegi mi ngi mel ni buñ ko dégg doon ñu ne li yónnente bi comme waxaabi yoone ñàkk dégg dañuy dégg ñu ne yónnente bi lim indi na ko ba noppi diine ji man na al yawma akmaltu lakum diinukum waaw dégg nga daal ne mat na kenn du ci dolli dara dégg dolliwul sëñ bi dafa wax ne ñu yeesalaat ko yeesal gën koo rafetal gën koo jekk-jekkal nit dana toog mu yàgg sax ab salon mu ne day yeesal salon bi day dindi banc yi fi nekk wala mu raxasaat ko wala mu tourné siège yi tege ne wala mu tourné canapé bi tege ko ne tourné waat table ji changé waat loolu mooy yeesal gi ni yeesal nag ci wàllu diine di jaamu yàlla loolu la fa nekk doo ca yokk dara waaye mën nga cee def mën nga kaa gën a rafetal mu gën a rafet loolu mooy yeesal lu ci nit fàtte nga fàttaliku ko lu ci nit fàtte tam bokk ci nga fàttaliku ko lu demee ni ki gàmmo ci la bokk sant yàlla ci biir alquran ci la nekk foo dem fekk ko fi ci jaamu yàlla gi la bokk jaamu yàlla du julleeg war rek waaye wahabi yoon yi ñoom déggewuñ ko noonu la sàkk mat na ba noppi kenn du ko yokk waaw man ahdasa fi amrina haasa ma laysa minhu fa huwa raddun nga xam ne maanaam benn aaya la ñuy gardaajoo ak benn hadiis di ci bëgg a fàtt nit ñi ku sa bopp woyof nag ñu jëlaale la waaye mbirum Cheikh Omar Diagne bi wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum maanaam nit dana bañ dara loola mujj yàgg neex ci moom nekk mujj soppeeku bànneex ndax nim ñun murid yi ni mbir mi soppeekoo ci ñun bànneex mooy naafiq yi doon tuddoo Sëñ Tuubaa yëpp yàlla feeñal ne leen ci nga xam ne dañ daan jël turu Sëñ Tuubaa yi di ci dóor di ci napp nguur gu ñëw ñu napp leen ci ku mel ni Mourou Boussa Dieng dégg nga ay Fallu Fall Mbawor dégg nga ay Muudu Baara Doli dégg nga Maam Mor Mbaay moom ay mbiram feeñoon na ndax nee na netti li tukkub jàmbur ci la amee lii ak laa ba na gën nag neex na ñam na neex na mënu koo bàyyi kon sant nañ ci yàlla bu baax a baax Cheikh Omar gañe nañu gañe déggee nag ma ne Cheikh Omar Diagne gañe na ñun gañe nañ ñun murit gi dëgg laa woo murit gi dëggul gi laa wax de waxuma murit ñi nga xam ne dañoo tuddooy murit di ci wuti otoog di ci wuti kër di ko jaarale ci caaxaan ñu demee ni gaa yooyu ma lim waaw ay Muudu Baara Doli Muudu Boussa Dieng Xaadim Boussa Maam Mor Mbaay Ceddo Murit Saadix loolu ngañaay la ci yoonu murit parce que bari na kàkk yoo xam ne loolu ñu naan yow rek laay topp bari na kàkk yoo xam ne ñoom rek lañ daan topp léegi nag kàkk yi leen daan topp nag doonte kàkk du yeewu waaye danañ dem ba xam ne ñii bëggunu sëriñ bi seen bopp képp leen ñor Cheikh Bara Ndiaye nag daa dóor bomb bi ci digg penc bi daa fekk ñu dajaloo mu dóor ko fa mu ko war a dóor moo tax gaa yëpp tasaaroo moo tax am na koo xam ne mbubbum borom xam-xam lañ ko sololool rawati ca ñu solal ko mbubbum imaam xam nga imaam mën ngaa nekk borom xam-xam te doo nekk imaam sax waaye sol ñaari mbubb yëpp la sa xaadim bu sa soloon na ko waaye waxi waaye dem yi mu wax nga xam ne si ni dafa jiñ nit rey bakkan moom nee na Cheikh Bara yow dañ lay yéegal ca doomi njaaloo ya ndax da nga maanaam wut beneen bàyyi nit dana fekk nit koo xam ne mat na ko bàyyi mu bàyyi woo
du tax mu sànni baayam déedéet ndax Cheikh Bara moom ni mu waxee daa mel ni sëñ Cheikh Mati lay wax ne Cheikh Bara daf ko daan tuddoo ne mooy baayam sëñ Cheikh Mati lay Cheikh Bara mën na koo tuddoo ne mooy baayam ndax sëñ Cheikh Mati lay ñu ma dégg Cheikh Bara di ko wax jege woon na ko lool waaw kon mën na koy wax baay te du baayam loolu taxut nga bokk ci nga yéeg ci doomi njaaloo te doomi njaaloo sax beneen affaire de ceeb dañ ne moom defut dara dañ sëkkut fu muy juddoo daa seet si rek yàlla indi ko coppam ko war a jaarale mën naa jaamu yàlla ba kenn du ko gën mën naa nekk imaam mën naa nekk lii mën naa nekk laa donte am nañu ci taral lool nag waaw waaye loolu lépp wuti déggin la ci lislaam rek waaye borom xam-xam bu dee wax dara da ko war a teg fu leer ndax yow bu dee doomi Cheikh Bara ju faatu la ko faat yow da ngaa waroon a nekk borom xam-xam bu dégg xam-xam allahumma ij'alna min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu nga xam ne da ngay ñaan yàlla foo toll di bokk ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy jël la ci gën a rafet te jëfandikoo ko waaye yow xale bu gaañu nga wëlbatiku ne ko sa bàyyi la sacrifié te yow amoo ci benn yow ba Cheikh Bara sacrifié àndut ak yow ba fekkee woo ko kon boo waxee da ngaa sos bu doon da nga cee teg sa bët comme njaaloo rek comme njaaloo mi ngi mel ni nga jiñ nit ak njaaloo yow kon boo yéegalee Cheikh Bara ci doomi njaaloo kon ñu yéegal la ci njaalookat bu mag ndax yow da ngaa jiñ nit yow Xaadim Buso loo xam ne yow fekke woo bi mu koy def yow ba muy dem ca kay sacrifice ay gone naan ko sacrifier ma sama doom bi ndax ma am xaalis yow Cheikh Bara loolu bu ko doon def du ànd ak yow kon noo ko xamee kon da ngay sos waaw te borom xam-xam buy sos moom moo yées ci àddina waaw borom xam-xam buy sos moo yées ci àddina kon ñun yoonu murid niñ ci gagné mooy murid yi nga xam ne xam nañ Sëñ Tuubaa dégg njàngaleem Sëñ Tuubaa kenn yënguwut waxi Cheikh Omar Diagne bi bu doon te ne da cee jublu woon ne yeesal mbind mag ñi ak yëkkati ko ca kaw rek la ci jublu am na ca bénéfice ni mu ca amee bénéfice mooy coow la mujj na soppeeku dugg ci politique ba moom rëcc na moom Cheikh Omar Diagne rëcc na donte mën na ko cee jublu mën na ko cee bañ a jublu te man gëm naa ne jubluwu ci lu rafet lu bon la ci jublu ndax Cheikh Omar Diagne mos ta wax lu rafet ci tariixa yi rawatina tariixa murid waaye lu mën a xew rëcc na kon gagné na am na bénéfice ndax mbir mi murid gi dëgg ñu leen di tuddee murid gi yokku ga di borom xam-xam yi nga xam ne bu ñu yëngoo Sénégal yëngu yooyu murid jóguñ kon ana ñan ñoo jóg saytaane yi nga xam ne dañuy dikk tuddoo murid gi buñ ñëwee Touba di mel ni waa Touba buñ génnee Touba di mel ni Kooba waaye Serigne Touba mënuñu koo nax ñooñu mooy ay ceddu murid saalix ak Maam Mor Mbaye ak Modou Boussa Dieng ak dégg nga docteur Khadim Boussa ak dégg nga maam Modou Bara Dolly mi tëddee woon jabari jàmbur ñii ñoom ñoo ne ñooy murid yi ñooy xeexal Sëñ Touba ñii bu ñu yóbbu woon arme bu dee jeesee maax na bu dee fetal fii ni bal jeex na ñii mënuñoo xeexal murid yi moo tax Omar Diagne dafa waxu toj ba pare ñu génne ko ñoom ñu ñëw fekk ko fa mu nekk ñu soowee Omar Diagne dégg naa waa gëm sa bopp ndaw nañ la lay dugg ci biir combat ba dégg naa ku ñuy wax xawma nan ca ab analyser kat la wala ab fenkat bu nekk ca TFM boo xam ne nee nañ day analyser kooko dugg na ci boolem koo mos ak dégg mu bañ Sonko ak Jomaay dugg nañ ci Barthélémy Dias kenn du ko miimal ne Sonko rek la bañ dégg nga Bougane Gueye kenn du ko miimal ne Sonko rek la bañ kon mbir ma Cheikh Omar Diagne mucc na rëcc na mucc na mos na ñun itam ñun murid yi mucc nañ mos nañ ndax liñ mucce mos mooy dugalul ñu ci ñàkk fayda yi murid yu laa wax murid yu baax yi kenn dugalul ñu ci am na nag mbooloo ma ñu ci bokk ñoo xam ne murid yu baax lañ yoo xam ne bëgg lu baax a leen riiral dugalu boole leen ci mbir ma te yëgunu la xew ci biir waaye ñooñu it dañuy daal di rocceeku ñu mel ni Serigne Mbaye Guèye Sylla nga xam ne moom lu muy def yàllay kese tax ak sëñ bi nag yàgg naa défendre songu Cheikh Omar Diagne te wéetoon na ci kooku day rocceeku sëñ Fallou Gala Sylla ku bëgg lu baax la te ay xamul li xew am na sëriñ si fa teew bëgg lu baax xamul li xew lii moo ca xew waaye kon nit dana bañ dara ndeketi lim bañ alxuraan daal bokk ci nit dana bañ dara ndeke lim bañ moom mooy li gën ci moom waaye nit dana bañ bëgg dara ndeke lim bëgg mooy li bon ci moom kon nag wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum
wallahu a'lamu wa antum la ta'lamun yàlla mi xam na ne kon Cheikh Omar waxam ji bu ko waxul woon duñ xàmmee dëgg naafiq yi laxasu ci yoonu murid waaye nag duñ xàmmee dëgg ñi dégg njàngaleem sëñ bi murid moom wërta waaye dee ba lu jóg dugal ko ci luy delloo gannaaw ab sëriñam te lii waaye di loo saf sëriñ la xeexoo kenn ku du Cheikh Omar Diagne nga xam ne tey semaine bi bépp li ñuy tudd Cheikh Omar Diagne di tudd sëriñ bi di tudd Cheikh Omar mel ni kuy tudd aw yoo ak gaynde wala ngay tudd yoo ak élément loolu ëpp na loolu sax far waaye teewut ñoom ceddo muri saalixa ko def ñoom ñoo jël seenu sëriñ tolloole ko Cheikh Omar ku mën a jël sab sëriñ tolloole ko Cheikh Omar Diagne nag doo nitu dara bon ne la gëm nga sëñ bi waroo koo gëm yow te it waroo woote gëm naa sëñ bi mais ñaari bénéfice Cheikh Omar daa teggi ñu teggi ndeysaan murid yu baax yi teggi ñee nag di ay perdant ñoom ceddo murid saadix ay perdant lañ Xaadim Buso ay perdant parce que Xaadim Buso lii mu wax ci penc mi daa njëkk a génn ne nan ko rey te benn addis waxul ne ku ŋàññi sëñ Tuubaa ñu rey la dégg nga sëñ Tuubaa musta reyum noonu ku weddi laa jël ndey ji naar boobee ko doon fexeel da koo baal jox ko bu yóbbal kon Xaadim Buso ñëpp xam na ne sa xam-xam bi yow amoo xam-xam dëgg sa doctorat bi est-ce que naafiqoo ba am ko juuñ gaajoo ba am ko waaye lu xam-xam moo la ko may parce que sax man sax xam-xam daf may jaaxal man ndax wax dëgg yàlla say aaya sax daal liirut ci man waaw say aaya sax liirut ci man ni ngay waxe aaya yi sax daal liirut ci man donte tuut naa nag di la corriger waaye daal man doo borom xam-xam daal bis ni ki tey nangootuma ne borom xam-xam